Salaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi nga xamné ñu ngi sétan suñu site buzzmedia.fr YouTube di buzzmedia TV. Tay nak dañu ñëw sét ci suñu invité, suñu premier invité di Delta. Delta moy doomu Casamas di doomu Ikotaf. Delta nak dama lay talal micro bi nga présenté wu sa bop nga nuyo sa askan bi ñu lay sétan. Aliou salam soxna si mo ngi nuy di la siar di julli ci yonent bi di ñaanal sa moy ñaari wajur fiñi tedd yalla na suuf sedd sen suuf oyof sen kaw yalla xareene aljanna fil dawsi waaw di nuy ñi ma fi togal yépp ñi moy ño xamantene wax deug yalla dañuy sonn ci man guddi beccëk muy wa syndicat wa syndicat sonu nañ ci man wa saay mu joggé rek ñu jog billahi amu mo sen fay vraiment dina ñaanal yalla yalla defal len jam rek inshallah ginaaw bu ñu joggé ci lool nak dañ leen di dalal tay waxtaan bi nak waxtaanu lamb la delta daf ñuy wax kan moy delta dama bëggal nga wax sénégalais kan moy delta waaw delta moy ben ndongo bu joggé Casamas baye ko depuis Casamas ñew fi Dakarou di wut wax deug yalla mu don fala dom beure Casamas baye sama wajur genn aduna sama ñaari wajur genn aduna machallah mu bayil ma njabot bu barke njabot bu bari machallah mané comme Casamas beure Casamas amul khalis mané après sila dom beure fofu ay tourna ba jël ben final après papay ballagay doubales momo gissone munema ah boy buma sañon dal fi amul khalis te yow mën nga beure buma sañon nga ñew ma bolé la xalé yi far ma déplacer ñew Dakar fi bima yexé sam papa bi nek fi pikine la dëkk té falay balde moko may deuxième soxnom après si la moné comme guedjoy dafa sori pour ngay joggé fi di dem di entraîner ci ba guedjoy day xaw sori écrit falay ak doubles ben la légui da ngay ñew mo yobul écrit falay lool mo waral ma dem écrit falay dem nek fa ñoo tamé ma fekk fa ñoo xamanténi ñu bax comme melni Gel Balde ma ñew mu dalal ma suñu écrit da nga do ñew nek fa 3 ans 4 ans pour nga am licence problème lay doon mais man bima ñëwé première année bi rek ñëwut ñu xamni ki amna talent ñu wutal ma licence deuxième année bu ci top ñu bëréw lo wutal ma combat dugal ma ci Arena Tour 2013 les xam nañ kan moy delta légue première question moy delta lan mo la dugal ci lamb ji waaw lima dugal ci lamb ji moy comme lima la wax ni rek ñak wajur man nek Casamas di beure te beure fofu doxul motax mo wut ci Dakarou parce que Dakarou beure bi fi yalla defna wax deug yalla yalla defna bo nekké fi man nga am dara lo xamanteni di nga mëna jappalé say frère say rak motax ma déplacer Casamas ñew fi di beure ci légui nak dama lay laaj ñaata combat nga am man beure na 6 combat arène ñaata victoire ñaata défaite 4 victoires la am ñaari défaite la am légui sama benen question moy lutax nga gëjë bëré waw li tax ma gëjë bëré dafa do lo xamanteni lima dal mo dal sama moy sama morom bër moy tay ji ni fièvre bi ñi tuddé coronavirus ñëw na ci dëkk bi ci réew mi ñi arrêté activité yépp motax ma gëjë bëré parce que wax dëgg yalla bëré na fi ba ci saison bi bëré na fi amna ben année bo xamanteni bëré na fi ñaari combat ci saison bi waaw coronavirus bi ñëw mbeuri mag yi mbeuri ndaw yi ñëpp tok ken bëréwtu waaw lool motax bëréwuma ba légui quoi légui dama lay laaj ban écrit nga nek waaw man ma ngi nek écrit falay balé écrit falay balé fala nek waaw fala nek di jang bëré wax dëgg yalla ñu doon ño xamantene ñu bax ba mu ñëwé dañ ma dalal joggé Casamas ñëw ñu dalal ma wutal ma licence wutal ma combat Gel Balde mu don ko xamantene wax deug yalla ku bax tay ji ni boko fekke man ak mom écrit ba sax des fois day faté sax ñom ama luma def erreur bu ndaw buma defé erreur bu ndaw bu jaré jël bant sax door mako dina ko def parce que lan la daf ma japp comme rakam bu mu bokal ndé ak baye vraiment
légui dama bëggone xam kan moy adversaire waaw wax deug yalla adversaire yi bari nañ fi lool bari nañ fi lool té mbeur yi des fois da nga len di lim ñi yaakar ni da nga len liggey ba paré nga ñew di wuti combat ak ñom té du loolu mais nak man mënuma baña lim man sama carrière yépp man fuñ ma dékkalé micro mom damay lim parce que normalement mbeur da nga wara lim ñi nga soxla c'est dég bari nañ fi barn nañ fi lol mo commencé ko ci ndongulo man ak mom combat la yagna ko wut mais mënul fexé ba nangou béré ak man sey dég ndongulo war nañu mëna béré sey dég ñom filikis ñoo ñëpp war nañu mëna béré pap ndoy war nañu mëna béré ñoo ñëpp samaay classe lañu sey dég dafa am bër mi di dugg ci média yi di wax ñoo ñi laalé lég mom lutax bëggul ngeen laalé wala def la ragal wala lu mu fa démé waaw ñoo ñu xanga mbeuri rek des fois da nga len di laaj ñi ngay ñi yaakar da nga len préparer wala lenen te fekke du lolu sey deug bëgg bëri rek mo tax ñi laaj mbeuri sey deug bëgg bëri rek mo tax ñi laaj mbeuri parce que tay yi ni man bikin dañoo am yaakar ci man bikin dañoo am yaakar ci man tay ji ni lamb ji dañoo tollo fo xamantene il faut ñi laaj il faut ñi laaj bo laaju la lay wax ni du dem nit ñi duñu xam kan nga wara beurel ñan ñoy say natangu affaire yoy non mënuñu ko xam légui laaj bi mom mo lay dimbali promoteur buñ ko déggé bu do féké combat bobu non neex na len dinañu fexé tout possible nit ñi def contacter la contacter mbeur mi ñi xol ndax di ngeen mëna bëré wala doole mëna bëré motax laaj bi du mënu ci ñak dal légui dama bëggon laaj té kan moy sa entraîneur waaw man Gilles Balde mo ma sa nek sama entraîneur wax deug yalla ba mo joggé Casamance ak tay presque matna 13 ans ak Rennes musuma nek ci benen écrit budul écrit Falay Balde waaw kon yaa nga les ak mom waaw ma ngi à l'aise ak mom parce que tay yini wax deug yalla Gilles Balde dafa doon nit ko xamanteni bép mbeur bu nangu daj lu metti di nga mëna nek ak mom bép mbeur bu am sañ sañ di nga mëna nek ak Gilles Balde Gilles Balde la li muy bañ moy yafous nek ci entraînement di tirsé di def ñu non man mu lolu mom man bañ nako parce que tay yi dama doon mbeur bo xamanteni wax deug yalla bari wuma ay combat mais neexna jappalé moy lan tay ji ni lo mo munti tek ci entraînement suma doon déssa dama koy def waaw est-ce que tamé gaay ñi ngi dox sa combat waaw gaay ñi ngi dox sama combat gaay ñi ngi dox sama combat mais des fois mbeur yi ñoy rasu rek mbeur yi ñoy bañ gaay dañuy dox sa ménager dañuy dox combat dem ci mbeur yi wax ak ñom mais mbeur yi ñoy dello quoi ñoy dello avance yi duñ nangu jël waaw parce que gaay dañu wara ñew ci bëre képp ko xamantene dem nga ba nga opté ni lamb la opté pour def sama métier buñ la joxone modlo sax wala balagay wala kenen ak kenen war nga mëna bëre ak mom waaw man non lool mo nek sama xol man tay ji ni suñ ma joxone combat buñ ma joxone roi des années sax man ragaluma pour bëre ak mom nama rey way dina bëre ak mom man yo ragalo gaay ñoo la ragal voilà c'est ça man awuma limay ragal ci lamb suñ mo joxone beur bu mag bo xamantene tay ji ni buñ mo joxone beur bu mag la lay bo xamantene ci kaw lañu ne la lay wax ni man damay bëre ko waaw damay bëre ko man mom awuma ragal mom xawmu sax fu muy fete kon gaay yene ngi deg songu len ko bok waaw gaay nañ ñew ñi bëre instant fu mu tok ni sama yaram bi mo tang sama xolal sama supporter yi instant dañoo sonu des fois dañ may gis ñu neuma delta xana da nga bay beuri affaire yoon damay dem ba rous billahi wala tallahi damay dem ba rous bien vrai lamb bëgg na ci alal bëgg na ci lu ne mais tay ji ni fu mu toll ni sama yaram day laaj lo xamne buñ ma neewon demal beuri 100 francs damay dem beuri ci waaw légui nak dama lay laaj à part combat bi ndax da nga am yenen métier ci lo xamanteni ci lool ngay dox waaw wax deug yalla yalla dimbali na ma ba man dama télé liggéey bama joggé Casamance ñeu nek ci lamb yi far yalla def parce que du ñak nit bu la défalé lu baax dang koy waxal lu baax monsieur le maire Issaka Diop mënu mako fay parce que koku bama joggé Casamance wa koñ bi ñeu jog ne ko maire mu yu ñu ne ko ah ñun koñ bi fi ni benn mbeur lañu am muy delta force té dañoo bëgg nga jappalé bobu nekagul maire yalla def ba mu nekké maire bokku na ci premier employé bu mu jël ligéyloko man nek ak mom mou may ligéylo ba tay ma toll fi ma toll ni wax deug yalla koku munu mako fay sen deg ba tay yalla def bama dem defi formation garde rapproché nek ci ba tay ji may wax ak yow ni sous estimé wumako ben yon ndanan la day xex day beure te man mom kuma xam xam ni man mom arbitre bu sifflé genn sous
arbitre sifflé am nga problème damay ñew waaw loolu la bëgg gaay ñew ñu bëré parce que xamni ñun ñoy mayante xaaliss waaw dëgg la dégg na ni Tyson dafa ubi station Shell mom moy collaborer ak wa Petro nak intéressé wu nga ci pour liggéey ci wala ci sa combat bi nga yëngu waaw instant yi fu mu toll ni comme nek na garde rapproché té ma ngi liggéey ak kilifa bi may liggéey Seigne fu mu toll ni mom wax deug yalla liguey bi may ci liguey amna fi may liguey Seigne deug mais limay ñaax sama morom beuri rek buñu nelaw nañ dem wuti liguey liguey lool moy deug lamb ñepp mënuñ ci tekki nañ dem wuti liguey liguey pour mëna dimbali sen wajur parce que nit mënone li rek lay viser pour mën ci tekki mëna dimbali sama wajur nga ne li rek lay té légui lool non bu dem loy def après loy def légui fu mu toll ni lool moy question bi bo démé ba la lay échoué noy def kon mbeuri nañ dem wuti liguey liguey bolé ko ak lamb ji bo démé ba lamb ji nga toll ci yeen niveau yi nga bay lepp li ngay def dem continuer ci lamb ji man loolu la gis ko wa assalamu alaykum wa rahmatullah ñong leen ni nuyu yeen ñepp na di leen ziar fi moy syndicat Talibou Bess ñu ñew fi ak suñu doomu nday Delta Force di suñu champion wa ñu xam ko ci baax ak yaru mu nekk mbeur mu neex def témoignage ci mom mbeur mo xamné ni amul ak kenn xaar ma yalla sanika fi mu nek ni ñepp la amal jamm tay sax xeyna dañu nek ci liggey motax mbolo bi waroona ñew deug ñewuñu mais mbeur bu baax mbeur bo xamne ni amul ak kenn xaar ma yalla comme nima ko waxewon sank ñukay ñaanal xam nga ci yoonam bi mu jëm yalla suñu borom defal ko ci li nga xamne mom lu kawé ndortam ndax nit ku baax la bu nekké ni ci bir nit ñi do xamne ki mbeur la bu la waxul mbeur la da nga nan ki du mbeur mais bu duggé ci bir lamb ji da nga nan ki du delta bi ma xamone tam mu jaar ci yoon bu tar nak mbeure fi ay combat yu neex parce que combat yi sorti mu def yeb ay mor ay natangom dalena kaw comme num ko waxe legui rek ay moromu mbeureum dañ ko jël parce que lamb ji ñom ñoo mëna mayante xaaliss suñu beureewul seen biir moy lolu yaay deg yalla nak sutural nako mom mi ngi tedd ma sha Allah mais nak di gaay dañ ko wara jël waaw di sante gaay nek ci ginaaw yeb ay ñom 6 gaay yi nek fi ñep ñom cheikh ñom abdou ñom sadio gaay yeb di len ziar di len bege wa di len wax ne nak mom champion la man duma témoigner ci nit luma xamul bo gisé ma baye sama liggéey ñew pour témoignage ci mom daf lu mel non ma gis ko mu nek nit ko xamné ni day defal nit ta yalla tax ma xam ci dara man mu nek nit ko xamné day partager ay idéem ak ay nitam kon ñu ngi koy ñaanal yalla suñu borom may ko combat te bu ci duggé yalla suñu borom may ko ndam te defal ko yenen ndam yu top ci ginaam yo xamné ni yu kawé ndortam lay doon ci barke sayidina muhammad jaajeuf wa maalekum di nuyu di tew ñep di ziar di gëreum fans yi ki sun champion la ñun ñi nek ak mom ñep presque ay champion la non dañu bayyi bëré mais mo mënu ñu ko bayyi lo bëré ndax xam nañ li nek ci mom xam nañ qualité bi nek ci mom man si ñi tax ma bayyi bëré c'est la bok ndax dañi an dem Allah ba wër nañ fu nek mais fuñ dem lam fay def duma ko fa def duma ko jégué sax ma bayyi nak tiko téel sagam bo duggé Bambay xam nañ kuy delta nga dugg côté réfan bi xam nañ kuy delta bëré na fa ba jël fay saxu gerdé ñu jiko suñuy tool ñu bayé ko dëkk ba jiko lool bariwul mbeuri ko def fi pikin mbeuri ko fi gëna rampé bariwul mais xagna dañ ko pay jappalé kat xagna bo fi nekké sa yaay néw fi sa papa néw fi ngay taxalé xam nga di dem ak ñew moy lool wa koñ bi xagna dina la jappalé mais duñ ci sonu mais champion la ngoy toj nako ñoo and ndiakan manam luy teug blab raison jurbel bi non and nan mo kalata ko def fa lu yeme dan ko wara jox combat nak Gilles Balde yow lay waxal Gilles fexel mbeur beure ren ba xel mu beure ñun ñepp paré nan fexel mu beure mom rek fi beure ji tournoi ala ba yobu car mom rek mo fi fi pikin boko don laaj kenn fi beure ji tournoi ala ba yobu car kon ñun amna fuñ ko tek te amna lu ñu wan champion bob mu ñu wan nak dañu bëgg mu wan ko wa dekk bi te il fallait ko bala mu koy wané ñu jox koy combat mais boy bi boy face bi di dem dem lu nan ko ko jox mu wax ko ne ko du dara han pam ndoy han ay boy ndongalo boy yoy han ay ada face ay mor kankang han mor kankang xamna kuy ki amna fuñ laalé ma nga taxaw nan leen jox bo mbeur mi fils de ki bi nek face mbeur bobu dekk mi ngi dekk boro fele ne lambay dem rek ma ngay deg muy laaj mbeur nan ko jox mbeur dem ñu ngeen estade ba muy laaj ñun du ñam estade ñu ñuy tekkoo ñun ñoy tekkoo
Ci 77 660 1380 wala nga dugg ci site bi buzzmedia.tv.net wala suñu YouTube bi nga def buzzmedia21. Légue ma ngi remercier sama invité bi di Delta ci sa disponibilité. Di gërëm tamit xaritam yu fi nekk ak andandom ak dëkkandoram yëpp di leen gërëm ci seen taxaway. Ma ngi leen di remercier vraiment. Ma ngi remercier tamit téléspectateurs yi maye seytane, di remercier tamit sama caméraman bi di Cheikh Diouf, ma ngi lay remercier. Merci beaucoup. À la prochaine inshallah ci benen occasion. Yen tamit ma ngi leen di remercier parce que amu sen fait déplacement bi yombul depuis bobu be legui yen ak may top
pour défendre ma émission. Donc, je ne peux pas le faire. Dieu vous aide, Dieu vous aide, Inch'Allah. Merci. Merci, à la prochaine, Inch'Allah. Merci.